xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Fall di njiitalu fédération football bu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ñoom dogu nañ ngir daal di jàmmaloo CAF bu ñooñee jëlee ay sanctions ne dañ koy daal di teg ci kullu joueur sénégalais wala ci seen entraîneur bii di Pape Thiaw. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Abdoulaye Fall ne moo ngi ñaawlu ba fu dooleem yem jëmale ko ci taxawaay bi nga xam ne moom la autorité marocaine yi organisé woon final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc ne moo ngi ñaawlu taxawaayu joueur marocain yi nga xam ne ñoom ñoo doon këf serviette bi nga xam ne moom la Edouard Mendy di daan jëfandikoo ne tamit moo ngi daal di ñaawlu taxawaayu arbitre yi nga xam ne dañoo faroon ci bés boobee ba képp ku daal di nekk ci àdduna bi nga daal di koy sentir nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñoom waa fédération football bu réewu Sénégal ñoo ngi ci ginnaaw kii di Pape Thiaw jëmale ko ci position ferme bu mu jëloon sàkku woon ci joueur équipe nationale bu Sénégal yi ngir ñu daal di génn pelouse bi ndax arbitre bi dafa jëloon décision boo xam ne tegu ko woon ci dëgg tegu ko woon ci yoon. waaye tamit kii di Abdoulaye Fall daal di wéyal ne bépp ndogal bi nga xam ne CAF jël na ko ne day daal di sanctionné kenn ci joueur équipe nationale yi wala kii di Pape Thiaw ne waa CAF nañ daal di xam que ne bépp ndogal bu ñu mënti daal di jël ñoom pare nañ ngir daal di uyu ci ndogal loolee nga xam ne waa CAF ñoom ñoo koy daal di jël bu ko teg ci joueur équipe nationale yi wala ci kii di Pape Thiaw. ci fàttali rek suba la waa CAF di war a daal di tase ngir jël ay daan daal di koy teg ci ndoddu équipe nationale bu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.